ulama yi ci seenu laa biir ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen ci li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnayni ma satina baban min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha dizamun ulama wa baratun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dika yuwakkilu al malik min xiina asbaxta ma li malak yastaxfiruna laka li lilika za xaddatu xeyrul wara wa fifa yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukk bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astaxfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay muy yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waxee suma yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati maama basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba ñu jéggi ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génne ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeent yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ngam àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badri tam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen bu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu leew la guddi gooy nelaw nga def xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu fexee am band yi di ko déglu dana am njëriñ dana leen soññi ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu